salaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala maa ngi sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak yu ñam ak sahabaam di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah di am mbégte di ñëwaat ak yéen ci benn bayit bu nekk ci Matlabul Fawzayni te mooy wal tusbitan fiihi jamaatan tuqimu salawaat al xams dahban ya hakim muy bayit bu yéeme boo xam ne bu ñu ko jàngatee danañ ci gis lu bari. kon sëñ baa ngi ñaan yàlla saxal ci Touba mbooloo muy saxal di taxawal julli juróomi ci dappetu yàlla mi xakkim mi aji xariñ moom la koy ñaan nga gis sëñ bi li muy ñaan ni mu ko ñoree wal tusbitan mu def ci nuun gi jamaatan mu def ko nakira tuqiimu mu def ko fi'lul mudaari ad daalatu ala dawaami wal istimraar nga xam ne luy continuer la te tuqiimu la ko def waxul ñuy taxawal julli iqaamatu salaat la wax bu ne woon asalawaat rek doy na ndax danañ xam ne maxrifa la dañuy xam ne julli juróomi la waaye mu indi naxta alxamsa soo ko indiwaat daxban yépp da ngay xam ne sëñ bi li muy wax da koo ñor soo ko indi daxban te mooy soo ko indi yaa xakiimu yow aji xereñ ji xakiimu bii nag mooy 78e bayit bayit wii mooy juróom-ñaar fukkeelu bayit ak juróom-ñett ci xasida comme neex nga compté ko waaw xakiimu gi baat bi mu jeexee valeur numérique am mooy nombre bayit bi loolu lu yéeme la waaye yemul foofu la ca teguwaat mooy bi sëriñ bi mbooloo mi bëgg ñu ne Tuubaa di taxawal julli juróom yi mbooloo moomu sëriñ bi da koo ñaan ci ak xasida goo xam ne xakiimu la ci ay bayit xasida goo xam ne juróom-ñaar fukki bayit la ak juróom-ñett mooy xoqal bu kaaw nga xam ne melaw saxaaba yi ak seen qualité moom la ciy wax te daanañu wax ne sëñ Tuubaa daanañu wax ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine kon xoqal bu kaw juróom-ñaar fukki bayit la ak juróom-ñett mbooloo bu mel noonu la sëñ bi soxla Tuubaa ñu fiy taxawal julli juróom waaye yemul foofa de sëñ Tuubaa bi mu defaree Matlabul Fawzayni ci atum wasasin ci làmmiñu Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu nee na ama wasasin da ko sëñ bi def ama wasasin nag boo tàmbalee wasasin 1306 di compter ba at mi sëñ Fallu ubbee jumaa ji ci hijriya dalay jox 78 at juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñett kon bi sëñ bi ñaanee ñaan gi ak bi jumaay Tuubaa àggee jamaatan guy taxawal julli juróom di fi am ba yemal xiyam loolu juróom-ñaar fukki at la ak juróom-ñett tolloog xakiimu waaye mbokk mi la gën a yéeme loolu nag mooy as Cheikh Mahamadul Fadil radiyallahu taala anhu moom mi àggale jumaa ji ubbi ko ba mu koy ubbi moom itam xakiimu ci ay at la am sëñ Fallu bi mu ubbi jumaa ji mi ngi tolloog 78 ans mbokk yi kon gis ngeen xakiimu ni mu safee ni mu yéemee ci biir bayit yi kon sëñ bi mi ngi ñaan mbooloo muy taxawal julli juróom fii ci Touba ci dappetu ci continuellement moo tax yàlla nañu yàlla fayal Cheikhul Khadim nga gis nag ni mu ci indee wal tusbitan tasbit googu xam nga tasbit nawaani la ñaari xeet la am na tasbit zahir te mooy teewuk mbooloo mi waaye am na tasbit baatin te mooy dawaamul xalbi mahalla ñu mbooloo muy teewlu nañu sax ci Tuubaa gi kon yàlla nañu yàlla fayal Cheikhul Khadim ci bayit wu am solo wi kon noo ngi doon ngànt beneen yoon danañ gën a ñëwaat ak yéen ci bayit wi ndax ñoo bayit wi ba tey def na yeen sew-sew yu ci am yàlla nañu yàlla fayal sëñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu